salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen pain pita lañ leen indi am nañ 600 grammes de farine 10 grammes de sel moom la ñu sotti noonu nëbb ko pour mu bañ a nekk au contact de levure bi bu ko defee ñu def 20 grammes de sucre 10 grammes de levure boulangère ak 3 cuillères à soupe d'huile d'olive 360 grammes d'eau lépp a ngi ma bindal leen ñu def lépp ci centre bi commencer di mélanger gis nga voilà suñu mélanger suñu pâte ba lépp booloo lu ñuy def tout simplement rek dañ koy teg ci plan de travail bi pour pétrir ko pâte bi dafa soxla ñu pétrir ko di nga ko pétrir benn 5 à 10 minutes ba pâte bi décollé wu carrément ci sa loxo ci ngay xam ni que ni pétrissage bi baax na noonu voilà gis nga ko noonu parce que pâte bi dafa xaw a collant gis nga donc su détaché woo ci sa loxo mooy pétrir bi baax na nga daal di koy filmer daal di koy teg ci coin bu tàng comme ni ngeen koy gisee bàyyi mu pousser su pousser ba pare ñoo dindi suñu film wis ci tuuti farine génne ko ci saladier bi daal di koy teg ci plan de travail bi mise en forme voilà ba pâte bi normal la ñu daal di koy détailler mën ngeen ko def ay boulu 90 ba 100 grammes voilà ñu daal di koy indi lépp ci centre bi daal di teg ci suñu loxo boulet voilà nii da nga koy def boo ko defee ba yépp daj da nga koy muur benn 15 minutes bàyyi mu noppaliku soo ko muuree 15 minutes ba mu noppaliku ba li ngay ñëw mooy wisaat farine daal di koy tàccal gis nga ko soo ko tàccalee ba am fo taille bi nga bëgg voilà da ngeen di xool épaisseur bi nag gis nga mi ngi noonu ma leen di wan bu ko defee nga muuraat ko benn 15 minutes bàyyi ko mu noppaliku c'est important loolu mooy tax pain pita bi jóg sinon pain pita bi du jóg soo ko tàccalee ba pare teg ko 15 minutes mu noppaliku nga teg sa poêle ba mu tàng voilà nga daal di ñëw teg ci sa pain pita taxaw na tous les 10 à 15 secondes nga daal di tourner doo ko bàyyi ba mu xam da ngay tourner di tourner waat gis nga ko su chaleur bi commencé di pénétrer ci biir rek da ngay gis sa pain pita dafay commencé di gonfler gis nga ko noonu voilà gis nga ko bu gonfler da ngay continuer di tourner waat dina dem ba gonfler ba daj kàpp comme ni ngeen koy gisee noonu ci écran bi xaama zoomal leen ko voilà gis nga ko nii très très facile bu ko defee bu ñu ko tourner waat ko ba suñu pain pita ñor xomm li ñuy def tout simplement rek mooy ñëw daal di koy teggi mais du ñàkk sama digganteeg yéen ma ubbil leen ko ngeen gis nu mu mel ci biir ciseau laa jël rek gis nga ko noonu daal di dagg ci biir tout chaud ñor si biir kii ba nga garnir ko ak sa viande shawarma laaj leen ma garniture shawarma bi ma indil leen ko ay ca mi ngi noonu ma daal di tegaat beneen le temps que ngeen di gis ni ma koy defee ma daal di leen di ñaan rek ngeen abonné ci sama compte YouTube s'il vous plaît daw leen ngeen abonné ci pour beaucoup plus de recettes c'est vraiment pour m'aider pour me mener avancer s'il vous plaît merci d'avoir suivi lii laa leen indi loon j'espère que neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager bisous.